asalaamaaleykum mbokk yu ñu seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen ñaar fukkeelu vidéo ak juróom-ñett muy vidéo numéro 27 ci cours bii di Microsoft Office Word tey jii nag ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom mooy taguer tabulation yi taguer tabulation yi nekk na lu am solo mooy nan ngay def ba soo bëggee bind par exemple ci sa document Word nga respecté ay espace tabulation yu tolloo ba noppi te doo utiliser maanaam sa touche espace clavier bi nga xam ne da nga koy defee noo xam ni maanaam espace yi nga définir daf koy daal di respecté donc li ñuy tàmbalee kon mooy ngir leeral leen loolu dañuy daal di ubbi document Word ñu fas yéene defar lu mel na genre répertoire téléphonique voilà donc xaaral ñu xool suñu répertoire naka lañ koy defaree répertoire bi donc yokku taay bi tuuti centré ko voilà donc pour ñu def suñu répertoire téléphonique maanaam nga bëgg bindu nom fii espace def benn espace bu xaw a yaatu doo ko bind téléphone nit ki donc balaa ngay mën defee il faut nga afficher règle bi donc waxoon nañ leen aussi ni leen pour nga afficher règle da ngay ñëw fii onglet affichage nga ñëw fii règle donc gis nga règle yaa ngi nii kon affiché nañ léegi nag bu règle yooyu ñëwee ba noppi da ngay daal di ñëw léegi ñu daal di tapé par exemple benn tour xaaral ñu ñëw fii ñu tapé benn tour par exemple ma def Gora Mbaye voilà donc bi ma tapé tour bi ba pare ci kaw fii nii gis nga à gauche gis nga fii am na benn genre L bu ci nekk ñu boo ci tegee suur bi dafay defal tabulation à gauche donc tabulation à gauche donc danga bu bëgg léegi nag li ñu bëgg mooy numéro bi nekk fii donc bu boobaa da ngay daal di cliquer benn gis nga mu def centre nga defaat nii donc gis nga bii mu la indil bii mooy tabulation à droite donc boo xasee ba ñëw fii ci tabulation à droite nag mën nga daal di ñëw ci règle bi par exemple fii 15 gis nga daal di cliquer gis nga boo bësee sax da ngay gis ne am na benn trait waaye soo bàyyee gis nga fii ci suuf defal na la fi tabulation à droite bi maanaam signe bu ndaw bi kon indil na la tabulation à droite bi donc ñu fàttali ba tey donc il faut nga afficher kon règle pour nga lii mën koo def li ñu bëgg mooy numéro bi bañ a dépasser kon 15 centimètres fii waaye daf koy aligner kon à droite donc pour loolu da ngay daal di ñëw kon fii mooy li ma leen wax bu fekkee tabulation à gauche moo fi nekkoon da ngay cliquer mu defal la tabulation au centre nga cliquer waat mu defal la tabulation à droite bi bu ñëwee ba tabulation à droite nag ci ngay ñëw ba fii mu def 15 centimètres bi nga daal di koy bës soo ko bësee nag ci ngay gis benn signe bu ndaw signe boobu moom la ñuy wax taquet de tabulation loolu ñu koy woowee donc taquet de tabulation donc soo amee sa taquet de tabulation ba noppi nag gis nga daal di ñëw fii kon bi nga bindee Gora Mbaye ba noppi par exemple tur bi boo defee tabulation rek gis nga automatiquement dafay ñëw ci 15 centimètres yi nga définiroon bu ñëwee foofu nga daal di bind benn numéro par exemple 77 def nangam voilà exemple la ngi nii gis nga donc loolu mooy premier taquet de tabulation bi kon boo ko xasee ba définir rek da ngay daal di gis ne ci saa si da ngay am kon li nga xam ne moom mooy alignement bi directement donc bu la neexee nga déplacer sa taquet gis nga bu la neexee xëcc delloo fu la neex rek nga daal di koy mën a teg kon yaay xool fi nga xam ni foofu nga bëgg mu nekk rek nga daal di koy yóbbu kon sa li nga xamante ni mooy taquet de tabulation bi pour nga supprimer ko aussi lu yomb la da ngay ñëw ba ci taquet bi nii soo ko bëggee supprimer nga téye sa touche wàcc ba ci fii ci partie bi nga xam mooy bu gris bi boo bàyyee rek kon supprimer na ko gis nga gis ne texte bi aligné waat na à droite xaaral ñu annuler donc bu ñu annuler parce que bëgguñoo supprimer dañu doon woon rek soo bëggee supprimer taquet bi kon nan ngay def kon suppression baa ngi noonu kon nekk loo xam ne lu yomb la léegi nan ngay def ba yokk ay pointillés maanaam ay pointillés ci diggante maanaam Gora Mbaye bi ak numéro téléphone bi donc bu boobaa
la ngay def mooy da ngay daal di double cliquer ci taquet bi maanaam da ngay ñëw ba ci taquet bi nga double cliquer ci gis nga donc boo ñëwee ba double cliquer ci taquet bi mu ubbil la fenêtre bi nga xamante moo tudd fenêtre tabulation nga daal di xool point de suite donc mooy lii point de suite donc gis nga 202 ak pointé yi nga daal di tànn kon boobu daal di valider ak sa touche OK donc boo defee nii rek gis nga ne maanaam loolu lay daal di indaale kon tabulation bi indaale pointé yi automatiquement li ci gën a am solo nag su ma defoon tey touche entrée mënoon naa bind beneen tour ma def Aliou Badara Sène par exemple mu defee tabulation nii mën naa bind beneen numéro voilà donc mën naa ñëw ba tey bindaat donc mën nga bind sa répertoire ba mu jeex tàkk tabulation def numéro bi voilà defaat entrée par exemple voilà bind kon par exemple gis nga tabulation def numéro voilà voilà donc nii nga koy toppee ba kon sa li nga xamante ne loolu nga bëgg def daal di jeex kon ñu daal di ñëw nag ci beneen exemple maanaam bii nag dañuy daal di créer kon benn formulaire xaaral ñu ubbi document bu bees document Word bu bees léegi li ñu bëgg nag mooy créer benn genre formulaire par exemple donc formulaire boo xam ni dafa am yu ñuy respecté benn par benn donc comme ni ñu defoon noonu la ñuy defaat par exemple xaar ma def ni formulaire ma centré texte bi naa ko agrandir sax voilà donc agrandir souligner ko voilà maintenant li ñu bëgg mooy créer donc benn formulaire donc pour ñu créer formulaire bi donc même chose ngay defal il faut que nga créer ay tag donc li ñu njëkk def mooy dañuy placer donc benn tag à 1 centimètre mais puisque tabulation gauche la donc damay ñëw fii nga xamante ne mooy 1 centimètre su ma cliquer rek créer naa benn tag tabulation à gauche nii donc ma ñëwaat encore ci 5 centimètres bi par exemple supposons foofu laa bëgg ci 1 centimètre laa bëgg def nom bi donc 5 centimètres mu bëgg def prénom damay ñëw cliquer waat créer naa beneen tag gis nga nii tabulation à gauche ci 5 centimètres donc xaar ma annuler parce que maa ngi ci tabulation droite bi donc xaar ma delloo ko gauche donc da ngay bës nii bësaat voilà ñëwaat naa ci tabulation à gauche moo ngi nii ok donc mu ñëw 1 centimètre daal di cliquer donc créé na mu benn tag ma daal di taquer ma daal di ñëwaat fii 5 centimètres par exemple su fekkee ne fa laa bëgg def prénom yi ma daal di cliquer waat encore créé na ma beneen taquet ma daal di ñëwaat kon 9 centimètres par exemple cliquer waat encore mu créé waat encore troisième taquet voilà très bien donc am naa ñetti taquet donc benn ngi nii ci 1 centimètre créer encore beneen tabulation à gauche ci 5 centimètres créer waat encore beneen tabulation donc ci 9 centimètres pour mën def sama âge par exemple léegi nag su ma ñëwee nekkee nii à la ligne xaaral ñu wàññi taille de police bi 14 dafa rëy voilà donc pour ma commencer ci 1 centimètre damay njëkk def tabulation gis nga su ma defee tabulation kon 1 centimètre bi lay ñëw non par exemple ma def Isma Seck ma def Isma donc su ma defee tabulation mu ñëw ci 5 centimètres ma def prénom bon par exemple Seck ma defaat tabulation mu ñëw ci 9 centimètres donc nga def âge par exemple 36 voilà donc nga gis ne fii dafa respecter complètement kon li nga xam ne moom mooy donc tabulation yi ñu créé woon donc su la neexee donc ginnaaw boo créé def sa nom def sa prénom def sa âge par exemple xaaral ñu créé benn tabulation à droite yóbbu ko 11 centimètres par exemple pour nga créer tabulation à droite da ngay bës donc fii yaa ngi au centre nga cliquer waat gis nga bi mooy tabulation à droite gis ni tabulation à droite léegi par exemple
ñu ñëw fii ci 11 centimètres daal di cliquer am na créé nañ benn tabulation à droite kon ci 11 centimètres léegi nag ñu jéem a yokk ay pointillés donc pour ñu yokk ay pointillés donc la ñuy def mooy dañuy daal di double cliquer ci benn tag rek par exemple boo double cliquer rek fenêtre bi day daal di ñëw donc fenêtre bi nga xam ne foog nga double cliquer ci tag bi carrément donc mu indil la donc fenêtre bi donc bu la ñëwee indil la ci fenêtre bi léegi nag nga xool yan pointillés nga bëgg par exemple mën nga jël bu 5 centimètres bi nii nga ni définir naa bi lii daal def définir donc boo bësee ok dafay génn moo il faut nga defar yépp ba noppi soo koy bës ok donc soo bësee par exemple définir léegi nga daal di ñëwaat ci sa 9 centimètres bi nga cliquer daal def définir soo noppee nga ñëw ci sa 11 centimètres bi par exemple 11 centimètres bi nga def définir su yëpp noppee nag nga daal def ok donc boo defee ok rek boo defee ok xaaral dama ñëwul donc 1 centimètre bi 5 centimètres bi voilà 1 centimètre définir voilà définir voilà donc su ma defee ok donc bii sax 1 bi mën naa ko dindi parce que soxlawuñ ko donc 1 centimètre bi da ngay ñëw def aucun non ci 1 bi 1 centimètre nga def aucun daa def définir voilà donc 5 centimètres bi jël na ko en compte 9 centimètres bi jëlu ko en compte donc da ngay ñëw def définir après nga ñëw ci 11 centimètres aussi nga jël def nii daal def définir donc bu yëpp pare boo defee ok rek automatiquement kon am nga ci lii nag boo defee moom tabulation rek automatiquement da ngay gis ne da koy daal di yokkal boppam donc boo defaatee nii donc nga def tabulation par exemple nga def Abou def nii nga def Diallo par exemple nga def nii 33 gis nga donc noonu lay respecté kon li nga xam ne yëpp moom mooy tag yi nga xam ni donc créé woon nga leen ngir nga mën a remplir sa formulaire sans problème donc beneen bi nga xamante ni aussi donc moom moo ci toppaate d'habitude donc day faral di def ay pièges ci ñu bari mooy bu dee tableau yi donc xaaral ñu ñëw créer benn tableau par exemple dama créer fichier bu bees ba noppi donc nouveau document donc fii ma daal ñëw créer benn tableau bu 6 lignes ak 2 colonnes par exemple donc tableau yi insertion ngay ñëw donc directement tableau donc on va prendre ñu jël 6 lignes donc ak 2 colonnes voilà donc xaaral ñu agrandir suñu tableau donc ñu daal di créer benn taquet à droite de 6 centimètres ñu xool donc fii boo ñëwee donc am nañ taquet à droite donc 6 centimètres donc ñu ñëw fii donc am nañ voilà foo ñu dem ba bii tabulation gauche la bii centre la bii à droite la donc bu 6 centimètres ñu ñëw ba fii ok dafa changer sax xaaral ñu def nii voilà donc créé nañ benn taquet à droite bu 7 centimètres léegi fii boo ñëwoon tey nga tapé par exemple Akan Mentor voilà donc boo ñëwoon tey nga tapé Akan Mentor donc boo defee tabulation au lieu que muy ñëw ci 7 centimètres à droite yi donc dafay dem ci beneen colonne bi
donc loolu nag gis nga pour nga régler problème boobu ni ngay def mooy boo ñëwee fii au lieu que ngay def tabulation directement da ngay bës touche contrôle ba noppi donc soo defee contrôle def tabulation nii nga gis ni day ñëw ci maanaam fi nga xamante ni foofu nga defoon sa tag donc loolu mooy li nga xam ni lu mat a bàyyi xel la muy doon loo xam ne d'habitude ay piège lay doon surtout boo nekkee ci tableau donc bu dee da nga créer ay taquet donc ay tabulation donc tabulation bi ca clavier rek ngay bës touche boobu mais su fekkee ci biir tableau la il faut nga téye contrôle bi ngir mu respecter kon espace bi nga xam ni boobu nga définir doon avant kon loolu la ñu indiloon tey ci seen vidéo numéro 26 ba tey ci seen cours Microsoft Office Word ci plateforme Akan Mentor den jox daje kon fan yi ci seen beneen vidéo